ah mbaa julli nga ba pare rek waaw mi ngi noonu xam nga ren moom xay moom li def ci koor gi moom dama kaa bëgg a assuré yaa ngi comprendre léegi sa xol a sedd léegi daal ginnaaw yàlla def na tey jii nii soxna Fall ci biir madame Ndiaye waaw léegi moom mi ngi kër ni jaayam léegi nag da ngay dem boo demee da ngay dem ca këram waaw boo àggee ma nga woo boo dem nag man ngaa woo bu la neexee nga ànd ak ay ñoom alaaji paate imam paate ngeen ànd ngeen dem te xam naa te waa gi dem fekk imam paate ndax moom daanaka moom lépp moom mooy maye sey bi waaw ci bu sori la ci bu sori na de xam nga seetu koor la dama bëgg mu teel a ñëw bu dee teel a ñëw après kii kay moom kay bu teeru dina dem de kii nu coy de da yàlla afaane man ñu ñaar bi ne xale man sama bët yëpp day teg bu baax xam nga loolu maanaam dof du ak kii maanaam yaa ngi comprendre man nay sul nii nga yaakaar kii nga yaakaar ay damay dof doflu yekk xam naa lu baax dama bëgg lu baax di ay dax illallah xam naa kii kala kooku de garaawat xam nga te keewu nekk fi moom saa bi nogee daa génn moom day dox rek day kii moom mel na sa koor bu kii rek moom bu garaawul moom dinaa ko jëndi bu ne moom rek la amul benn problème kala moom day wax jeefe nekk rek de waaye garaawul angu naa ko fii kay loolu problème kii jaara laay dañ koy xaw a neexal tuuti laay sama xulowaale yow moom dañuy xuloo rek nii la da ngay ree da ngay neex deret tuuti koor gi gisoo xam nga tey damaa kontaan waaw tey moom damaa kontaan moom tubaarkàlla non damaa xam ni moom li naaw jekk na ba noppi day gën a jekk yow daal andile ku lu mën a ñëwet na nga dal te xam ne li naan yow daal yaay awa yaay nday jëkk comme uuf nga ñaareel na nga uuf ñetteel moom da gini gise ni xool bi dara nekku ci dafa baax laa bi ni muy gàtt yëpp xool bi dara nekku ci loolu waaw li ma lay wax mooy si kanamu kii bala ngay dem waaw yaa ngi dégg waaw moom bala muy dem moom waaw xam nga lan laa bëggoon waaw nga teg 500,000 sama loxo lan 1000 nijaay dag may dégg ñu baadu sunu 300,000 encaissé sunu jàng yi sunu kii programme moom la teg bët dag may déglu pareegu ma de waaw 500,000 waaw ak téléphone waaw may dem Dubaï nga ñëw di jënd bagage yow du xanaa passeport Dubaï rek 1,500,000 la yow waaye yow loolu ko dee pour lan la léegi la ma tax ma la koy jox sama takk dënn ay wala sëb bi kay du fi dugg du fi fanaan yaa ngi bëgg a xool gunóor te gunóor wenn ber la baata ni ngay ne booy laaj di naan da ngay laaj lu mën a am dëkk bu dëgër bii nga xam ne nit ñi fi mu toll nii dara doxul ngay laaj ci téeméeri junne kay kay déggoo ma de képp ku ñuy taxal ñetteel wala ñaareel waaw dañ koy defal sa jabar balaa jabar jee ñëw léegi gannaaw ba ma def li gën a neex baa may la premier njëkk déedéet bala nga may premier njëkk loolu day tegu sama léegi gannaaw léegi ñaar nga 500,000 téléphone léegi tege benn soro bi ci ginnaaw déedéet zéro bi soxna jaara dëkk bi dëxul gis nga ko rek moom mi sax daa sopp ba dugg ci ñetteel waaye dama ko nëbb ci dugg waaye nag comme lii moo gën ndoxaanum silencieux léegi nag baal mu jox la fukki junni ak téléphone baaxul junni dafa ndaw baaxul mooy nday fukki junni damaa mën a génnee kër monsieur gi non yow fi ne mënoo dem fenn toogal fii ndax yaay nday rek day uuf toog gannaaw ba may xool léegi naa yu 500,000 laa la jox ak téléphone mooy 300,000
garaawul am problème waaw kay merci. am problème après da nga koy multiplier par 0 rek. waaw baax na. comme maa ngi yegg si dina garaawul pour yow mi dinaa la jox téléphone jox la 500 000 mooy 300 000 multiplier par 0 ah jeex na moom kay demal moom. waaw kay demal. tubaarkàlla. yomb naa nax. lii dong la. yomb naa nax yow fexeel ba dem yow sët bi ñëw rek. 500 000. wuyu ma ma jox la nag benn secret gis nga waaw takku dënn moom. man ngay liggéey ba sët bi dugg ci kër jeex na ba sët bi dugg ci kër jox la jox la. xam nga moom jàngut dama ne ko naa jox 500 000 ak téléphone moyen 300 000 lu des 200 000 mais bu ñëwee téléphone bi ak 200 000 yi multiplier ko par 0 égal 0 franc. ak jigéen lay doon. aara ba dem balaa guddi. na nga teel a cëppoo dama ngi ñëw sët ay looy wax naan xaaral mu ñëw léegi changé yaa ngi koy léegi kay moom tubaarkàlla. ay kontaan nga de. waaye nag wuyu ma waaw sama fexe ba nga am ñetteel. waaw boo ñëwee war ngaa fexe ba mu am benn dégg ja loolu problème yow kay na ñëw rek na ñëw rek da ngay yow de di ngay xam yow mii yow c'est que yow sa yi ñoo yaa moo tax pour nga am problème lay doon xaaral mu ñëw pere taarab sa daal di ca po